fekkee Siteu bu anti ñëwal tooyal nga fi yëpp ñëwal. Baye Fall Baye Fall ñoom Baye Fall fu ne la ñuy jëlee sunguf Baye ndox mi laal na ma de ah wala garaawul kooku mooy Siteu bu anti mais ñaari bëri balaa ñëw wax est-ce que dama woo Jamaïcain nag toog wala yaa ngi dugg di génn rek looy lijjanti da ngay miinee sàdd wala man jooraan kenn kay mu ngi nii génnagul ma jox kenn mu wax pare mbër bi fi nekk gisoo moom la sa waay di moo ne bàyyil ma jël ñaar yi Siteu maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar loolu maa lay fay di wax alhamdulilah bisimilah wala yàlla doon jërëjëf Touba jërëjëf borom Touba gaa ci gaal xam bàyyi ko la si ndiri ko ñaan yàlla suñu borom yokk leeram tax ñu si barke ba xaaral ko àjjana yi gën a koy ma jógee si loolu maa ngi nuyu waa Fass Gueule Tapée Colobane Grand Dakar benn tali ñaar tali Medina Fass moom la wax di sant sama yaay bu baax ñaan yàlla yëm ko xaaral ko àjjana sama papa ak mboolem suñu woy dawlu yi moom la wax ak su ma rax bi dem ñaan yàlla yërëm leen xaaral àjjana ñu sama yaay si fa jaaj maa wolo ñu sama tonton Cheikh Tali Alioune Seye Baye Fall Ibrahima Diop maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu Foko defee États-Unis bu mel ni Coba xam nga lu ma la wax leen nuyu bu baax a baax a baax nuyu ante sama mag depuis Lyon maa ngi nuyu bu baax a baax a baax ma di leen dalal jàmm bu baax Baye Ma Ndiaye bismillah bismillah ni woon yàlla ginnaaw mu sant yàlla julli si doon bi sant sama ñaari waajur di sant sama yaay baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di sant waa guy gi njëtt mbaar moom sérieux baax di sant waa Caaroy 44 di leen woo ci combat bi di sant waa Géejawaay gi yëpp sant waa guy gi ñëpp di sant Mouhassina Beur Malick Dior Petit Sagna Aya Grand Aya xam nga di sant Bodian ñi ma àndal ci bunt bi ñoom Ndiaye Omar Ndiaye tamit Ndiaye xam nga Bas ñëpp Bodian ñëpp maa ngi sant ñëpp di nuyu tamit waa Diofior maa ngi leen nuyu baax a baax ku ci mel ni Dun xam nga ak Diofior bi yëpp baal ma kenn di nuyu dari tamit borom xam nga dëkk bi yëpp maa ngi leen di nuyu dari maa ngi lay siyaar baax a baax. xanaa li nga yor Diofior la jógee nii ci loolu kon wax la sa ah acca posé ñu question ñu tontu ko. li nga yor fu mu jógee non xaw ma sax. sa adversaire ngi nii keroog da ngeen a jàkkaarloo géej nga ne ko yaa ko mën fuuf yaa ko ëpp doole da nga naan ay doom kii dafa naan ay doom wala naan loolu non naanu lay doom moom champion la yaa ngi si lu ma wante mbër nga champion la yaa ngi comprendre mais lenn rek moo ma dérange si yow dama dem ba dernier moment nga def yëfi jigéen mooy góor du xaste quoi yow li ñuy ànd yëpp ak lu wax yi di bëri damay neexal su ma diggante ak yow mais xasuma la musuma la wax dara loolu nag dama laa xas yow xam nga man xam naa mais dama ne la dama laa laaj ndax dama laa xas ma jaay lu ma la waaj man mënoo ma jaxase ci àdduna dama laa laaj ndax dama laa xas boo ma nee waaw ma ne la baal ma wax man awma problème boobu bàyyi fa la yaa may comprendre bu dee dama laa xas maa ngi lay jégalu dégg jégal naa la ci xol bi seetu guy wax leen ci làmb ji xeex ak bëre loo ci gën a waaj man lépp laay def bàyyi ma dara lépp laay def ah bu dee dafa xam ne tamit waaw loolu moom la concerné waaw ndax làmb la xamul mu la wax tey maanaam ñun dañoo yare si yar ak teggin quoi dañoo yar xamul mu la wax
kenn xamuñu si réew quoi moo tax ma koy jégalu bi dama kaa xas mais du nekkul ne dama ko ragal wala yooyu noonu bu dee daf maa mere tamit ah le jour li mu won ma ko rek le jour li mu won ma ko bu dee ko mer dafa bëgg le 15 nga wan ko. gërëm man la laa mere gaan yow métier bi ñu bokk liggéey la ci ngay am yóbbu seen kër man ci laay am yóbbu sama kër. waaw noonu la yow man du ma am. génn lu ma lay mere lam moo ñu boole rek ñu war a jëflante le 15 décembre bu jeexee da ngay xool leneen mu xool leen ñu seeki jàmm. dëgg la yaa ngi si. dëgg la mais bul taxaw fi génn naan dama laa mer mais. non man dama war a ma mere doof am nga bis de. waaw mais dama yow nga bis de ma jaay am nga combat jaay kàq bi ngay wëral de bii xamul rek la de bii tout droit la xam de dox sa kaw rek bii du tagi tàng rek doof war comédien indi wu ma fi de am nga bis de. ak sëñ Fallou Mbañaay ndiroon naa la comédien ah wala laaj ndax ma ndiroon naa la comédien Mbañaay comme baa nga am de bii xamul tegi tàng de waaw bii ngay maa ngi la koy waxaat encore une fois am nga bis de. wax ko 1000 fois am nga bis de. dama lay wax ne yow amul bis moo tax nga takkaay bëri yi da nga am bis yi ah waajal bu baax say bopp bis nga am de waaw loo waaj doy maa ngi woo ñëpp. jëm leen ndax da ngeen ko waxtaanee. man instant yii wax amatul quoi loo xamante ni dimanche bi ñëw dellu si wax amul moom nee naa ko ba réseau ma damay xaari si gëmul loolu dof. yow ma laaj la xare bu doon bu ñu la wootee xare yow ku mel ni Bamba Ndiaye da nga ko soxla koo amee machine su machine li nga koy doy ci xare ba def li nga koy doy ci xare. dof wax ma waxi dof de. muy machine laa la wax. waaw dama ne la kan mooy roi des arènes kan mooy roi des arènes Modou Lo nu mu mujjee man sama niil daw ma niil damaa bëre def lépp yàlla suñu borom mooy dogal gaynde yàlla moo yor lépp bu ne dañuy niil bu dee ndam yàlla ma joxoon loolu dama ko koy nangul mais dama bëgg nga xam ne yow waaw wuy ma yow xam nga man xam naa la gaynde waaw léegi wuy ma pas nit ñi taxaw fi dañuy waxtaan entre man ak yow bul xëcc lu nekkul ci yow. non amul bu nekkul ci man. man waaw laa nekkul ci man si yow. dama ne la am na neneen nu amul lu may xëcc lu xam nekkul ci man si yow. xawuma la jéem a la sax naraw si yow. parce que sëñ Fallou jéem ma la sax xam. waaw déglu ma wax la jéem ma la liggéeyante yaay kan yow. xam nga ma man xam naa parce que maam Serap Fall jéem ma sa liggéeyante yaay kan dama ne yow. la xam nga ni man Baye Mandiaye amul lu muy peur si àll. man maa am lu may peur sama yaram. man ñaab laa de. yow xam nga déglu ma la wax. fii ngay taxaw nii ñaab laa man la déglu wax. parce que maam donc Serap Fall xam nga déglu bu ma la baax. wax. amul lu dem may naa lay bàyyi saf nag Serap bëgg Ndiaye. nga déglu ko danga ma ne Baye Mandiaye sa fan naa ku la naw laa bu laa mujj jeexee dinaa la seet kon bu ko yàq ndax du mën ma seet si njëkk quoi. xoolal lamb moo ñu boole man ak yow. waaw danga ma ne déglu ma Baye la Mandiaye sa fan la man sa fan la man maa la dama laa naw naa faa góor. bu laa mujj jeexee dinaa la seet bul xool wax lu ne say supporter wala say waatal ak yàlla naa la daan waxuma loolu déglu ma la wax ma amul lu ma fi wat. nee ma yàlla naa la daan jaraloo ma wat yow jaraloo ma wat. donc am nga bis de déglu ma la jaraloo ma wat. bandi bi nga am doomu jëyawaay bi man du ma bandi nag man Baye Fall la te Baye Fall la jaaxal bandi. encaissé naa lu ne man du ma bandi Baye Fall la. leneen lu ma xam dëgg xam nañ li may wax leneen du loxo dama koy encaissé déglu ma la wax man du ma bandi donc Baye du ma ragal de Fall la jaaxal bandi. leneen du loxo dama koy encaissé di nga xam ne Baye Fall du nga ko sékkal. dama ne la leneen du loxo dama koy encaissé kon yow dawoo sama yaram man yow xam naa yaa daw sama yàpp ak der nga leneen du loxo yow ñu ma bëral yaa si gën a nooy sax ma wax la ko ñu ma bëral yaa si gën a nooy. man loolu ngeen xaaralu ma yoon damaa xuus jàll percé. donc loolu waxi mbër la ngeen xaaralu ma dama ne la loolu waxi mbër la mais yow xam nga bu baax jël sa band bu ma donc laal xam nga bu baax bu ma laalat dégg nga laa la wax dama ne la band bu ma laalat sama waxaat boobu bari wax la bul wax waaw nit dégg ñi nga xam ne yaa ngi wax wax dara dama ne la